bàyyi kuréel gii doon yëkkati léegi nga xam bi ñu tàbbee ci daara jéeg li mu matagul juróom-benn weer ngeen dégg li ñu yëkkati ci xasida ak njàngin mu neexee bu am solo bi lii rek jaroon na ziar si ngay def waxuma ñi de lii mu def ci xale yi képp jaroon naa ziar si ngay def ndax nag yàgg ngeen ci koñ bi loolu te mënu leen nan wax ci dëgg yàgg ngeen fii loolu te mënu leen ko am na kuy ko man loo am na tox ku ngeen man ko du kenn ku dul jàmbaar ji Seydina Mukarram kon waa koñ bi ni nu maasoloo di ziar si bu dul woon lépp itam lii ñu defal xale yi képp jar na ziar si Moustapha juróom-benn weer nga maîtriser xasida yemoo ci mën koo kuréel defar ko ba ku xamul mbaa mu sooy sax day jàpp ci su tax yaay jàng ku man ku ne am na lu nekk sa ginnaaw man loola li tax ngeen man sëriñ bi Moustapha am leneen lu ci am kuréel gii fukk xale ay yoo xam ne doon def examen ñett yi ñoo doon def BFEM juróom-ñaari ñoo doon def CFE entrée en sixième kenn essigu ci ñëpp am na ku tax ñu man ko du kenn ku dul Seydina Mukarram jàmbaar jaa ngi nii na ko ñëpp ñaanal mu yàgg ci wér. jërëjëf Mbacke xëy daal na xol sedd na waaye nag wolof Njaay daal mu léegul ba léegi jërëjëf Sëriñ Touba dañu jaaraama Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf sëñ ay dara jaaraama Matar waaw Matar waaw jaaraama Matar damoo yor ay tuut tànk ñu ne ci jàng ñëw fii xasay ci Sëriñ Touba ñor la xon nga jël ko def ko suñu dënni doom yi daw mu julli suñu gone yi waxtu rawatu leen boo ci seen ngeen tërëb alxuraan jaaraama Mbàkke Balla barke Sëriñ Touba waaw yàlla na mu fi yàggal moom amiin amiin ba lépp lu mu yéene ñun ñuy waxe loolu Ceerno Ibra Faati mooy suñu sëriñ maam àlla ji nga ne sare suñu maam te ku xam suñu doomu Balla xam nga la ji nga woyof tooy ku ne tëll ci mbedd mi yow lay jëkk seen moo ne bu la neexal toog sa kër gi ñu fekkal fi la siyaare jox ko moom waaye fee ngay toog ci garab ga lu gone tuut tuut bu la rombee nga jox ko aajo li kii wax léegi rek fëkkoo kenn xeeboo kenn ku la nuyu nga fay ko ku la tàllal ko nga ñaanal ko suñu xel dal na de dañuy ñaan yàlla mu gën a dal nga di fi soxna sawaa bi mu fab ko ne taf ci boppam tëjuwut tiitarul wonuwut sunu ko ne duñ jóg ci kër gi sama sët bee ma yor muy sooda si la jóge kaw wax seen Xaadim Mbàkke moom suñu raw Balla mooy sëriñu baayam danaan seen ay dara laa bëgg ak soxna sawaa bi te nii la toll nii Mbàkke yàlla fan amiin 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 yàlla na nga yàgg suñu kanam amiin loolu daal loo xam ne jàmm nga sul dalli weñ di daw ba dalli weñ lay jeex nga di sa tànku kese mu ñëw sa suuf sant ko yàlla sa borom ma dem nag ci Ndey Jóob nii Ndey Jóob bu baax kii li mu def da ko war a def bàyyil nga daaru si Cheikh Jóob kon bu nekkee fii jëwriñ da ko war a doon moom itam di ko amub yàlla di ko sawar xam naa bu fee tàmbalee léegi kër gu ne teg na fa tànkam ngir bëgg nu siyaare si te ku la naan kaay añ kaay reer kaay naan bëggu nga xiif déedéet sax ku lay sàkkloo barke da lay dimbali te sëñ Tuubaa fi ne sëñ maam Ceerno Samaan sëñ Tuubaa ko tànnal boppam ku ne jébbalu nga ba mu des maam Ceerno sëñ Tuubaa ko bëggal boppam tànnal ko boppam ba muy jëkkanteeg waajuram wa ca Poroxaan ndax sa waajur bi Ceerno di tàkk balee tàkk ca Fass Koto cam waajur bu ñu moti bal xam jërëjëf Mbàkke mu yónni ko Ndar ku taxaw mu la déedéet mais am moo góor na loxo rek ba muy dem mu dénk ko gone yi dénk ko kaas ba tàngul seetut
ba mu dee si waati mu mel na meloon. addiya borom daal yow jar nga jox addiya. mu mel na meloon Ceerno Ibra Faati keroog ba mu yóbbee ëndee Sëriñ Touba gii génn Daaru Musti ba nañ ko yóbboo bayti maam Cheikh Anta fekk na ko fa ni ko Ceerno wutal oto Touba laa xëyee man ko Cheikh Anta amul fenn soxlaa gën a gaaw oto te amul fenn soxla. barke maam Cerno Birahim. yow samaam te du kenn. ay lii yow. nday jox dégg nga yow rek yow lii kenn yow moom rek a di. ñun de noo ngi nii taali na ña rek noo ko nu am. waaw. jëm jee toog di xadi gisee maama mu war gisee mu ngi fii ci Daaru Marnaan sa maama ko fa def. Sëñ ay bokkam la dëkkal. barke maam seen Cerno ay dara ñi ay bokkam la dëkk. ay bokkam la dëkkal. jëlal meer yow fa nga bëri xaalis yow. akkanu laa bëgg te yàkkanti woon la lool akkanu laa yàkkanti woon yal na la yàlla bàyyee ñu. amiin amiin. seen ay dara yal nañ fi yàgg. jubbanti nga gone gu dëngoon ku gërëmoon gindi nga ko ku réeroon feenal nga ko ci sa yar ci say teggin ci sa woyof diggante bi barke borom Tuuba lay xëy suba bu doxee ndax bëgg nit di xëy xëttali ko rek ku xëy marché dajeeg moom ku jógee marché dajeeg moom mu jox la ci xéewal yi te nëbbatu léppatu moo tee ngaa toogal sa kër nu fekk la fa Mbàkke te kon dina la siyaare. mu ne maa ngi noos barke Sëñ Bamba. ñun amul lu dul Sëñ Tuuba Sëñ Tuuba rek lañ bëgg ku ko bëgg nu bëgg la maam Ceerno lan yaakaar sëñ Modou Balla nga ca kër ga Ceerno Ibra Faati nga ca kër ga dëggal lii. nu am maam Ceerno jërëjëf ay jërëjëf sa waajur wa day bu la fekkaatoon fi doo jekkal toogaay. déedéet loolu dalu ko. noo ngi ñaan nag yàlla suñu borom yéen nan la leen gisee nga yàgg suñu kanam lool ba lépp loo xam ne dañ ko daan wuti ci fee ca jumaay ja di la fekk fii ci kër gi dina ko jox demal nga ko. waaw. dama noonu gone yi wéruma waaye dinaa dem jàkkaarloog sëñ ay dara. boo ñibbi wax ak yow boo ñibbi wér. jërëjëf Mbacke. boo ñibbi wér. di sant nag sa gone yii nga fiy liggéeyee loolu kafu nu fi foowu nu fi réewu nu fi caaxaan nu fi muy bàyyi faal yi liggéey rek la ñu xam ak kaf ak rey li nga leen sant soo ko tey ci lañ ne suba ba ca ngoon koo ci seen ma nga takk ndigam tàppatu nu jigéen ñi xoolul ñu leen seen liggéey bii moo leen ñor. ni ñoo ngi safar ñun. gis nga Matar mii dañ koy ñaanal fan bu daan ko gën ndax li ñu def sama sunu dënnu doom yi xalaatuñu ko woon waaye nag jërëjëf Mbacke sunu xol seet na buy ndey joom nee na yéen gone yi topp ci moom ngeen ànd di liggéeyal maam Thierno te di ko jaar ci sëñ Aydara yal na ngeen fi yàgg te wér te am addiya te du yàgg ak maam ci sëñ Aydara Mbacke sëñ Aydara Mbacke yal na fi yàgg ndey joom ndey joom jërëjëf sa baay jëwriñ la ca Daaru Musti kon boo nekkee fii jëwriñ du doon bett du bett kenn déedéet. yéen ñi ànd ak moom di liggéey bi yàlla leen yàlla may wér ku ngeen ko liggéeyee may leen addi yu lew ju ngeen koy jox at mu jot mbaa weer wu ne nu jox la ko seen ayda bu fi liggéey dañ lay nam parce que borom Tuubaa dañ koy nam dañ lay namu de jërëjëf Mbacke Ndey Joom nee na yéen ñëpp mu ngi leen di sant yéen ñi topp ci ginnaaw ànd ak moom liggéeyu maam Thierno bii yal na leen yàlla may wér may leen kàttan yombal leen addiya ci ba ci Xaadimul Mustafa mi waral lii lépp yal na ko yàlla def Ndey Joom ñi mu àndal ay gor lañu ay jut lañu jeexunu cémbar nu néew nu sëriñ bi mu jëme fu mu doon dana topp ci moom rek xam fi mu leen jëme jërëjëf Diop jërëjëf ñi nga àndal soxna Sawaadu jërëjëf Aydara Chérif réew woyof nga tooy sama gone yaa nga ne duñ jot sa kër te ba ma xoolee soo daan kii moo bëgg sëñ Aydara ak soxna Sawaadu bañ na ko ba da koy woyal da koy woyal sëñ Aydara baax Mbàkke yàgg fi tey weeru Mbàkke oto bu seen oto bi gaa dinaan yóbbu la ba te soxna Sawaadu sëriñ bi nee na mi ngi koy ñaanal na yàgg te wér te barkeel moom itam waa Daaru Musti la ndax maamam sëñ Modou Balla doonoon sëriñam baayam
seen Xaadim moom seen Modou Awa Balaye sëriñam. docteur seen docteur mooy sëriñam ñun ñëpp waa Daaru Musti lañu. boobu xam na li ñuy def de ko. borom Daaru Musti ba ca bàyyi ndari jógee sëriñam ca jëlee dañu xoodal leen ma ko gas ci digg ëtt bi suul ko ci ndax ceer noo woote woon xel kon ma dem ca. jërëjëf Mbacke jërëjëf yal na taxawaay bi yàgg loolu mun ma ko woon a bañ a wax ma ko wutoon sama xol bi du sedd jërëjëf Mbacke